maanaam école bu bees mais touché wun fondement bi mooy li lal loi d'orientation ban tibu sénégalais véritablement lañ bëgg a defar man defe naa ne question boobu ba léegi leeragul ci sunu bopp te loolu tant que leerul dina jafe ñu taxawal société bu homogène bu màndaxee bu mel ni nga xam ne moom la suñu mag yi meloon te loolu foofu lañ war a dellu mais loolu il faut ñu leeral ko ci sunu orientation loolu du dàqonteeg làkk yi amul solo mënees na koo jàng ci tubaab mënees na koo jàng ci anglais mënees na koo jàng ci espagnol wala ci russe wala ci arabe wala ci wolof wala ci pulaar wala ci séeréer wala ci beneen làkk yu nekk ci réew mi yooyu ay jumtuwaay la yoo xam ne sunu borom moo ko bind man yaakaar naa ne benn làkk bonul ndax sunu borom moo bind langue yépp te sunu borom du bind lu bon ku mu bind xeet wu mu bind wutal na la kàllaama booy waxee waaye nag kàllaama yépp nag daf cee tànn benn dëgg la muy al-lugha al-arabiyya waxtaan ci ak nit ñi loolu jox na particularité langue boobu mais du tax ñu ne na ñëpp jàng ci arab loolu itam xel nangu ko ndax yàlla moo bindaat yeneen xeet jox leen yeneen kàllaama kon kàllaama yooyu yëpp baax na waaye mbir mi du ci kàllaama yi mbir mi ngi ci lan la ñuy dugal ci kàllaama yi foofu la mbir yi nekk ñunu damay wax ne sunu mag yu baax yi dañu yaroon ci lépp ci waxin ci taxawin ci jëfin ci xalaatin demoon nañ ba nit sax du saaga waaw ndax dama naan mag ñi demoon nañ ba boo meree sax da nga naan su booxun ma la ci ku jàng arab tasbix la maanaam tudd sabal yàlla la wala xuddoosun ma la yooyu yëpp tasbix la maanaam demoon nañ ba dindi saaga ci société bi tey xoolal fi ñu tollaat nii tey da ngay gis man daf may jaaxal sax boobu zahira phénomène bu doy waar am magum jëm xam naa ne sax quelque part y a des détraqués parce que nit ku normal mënul la def loolu waaye loolu phénomène sociétal la boo xam ne war nañu ko jàngat lu tax nit di dem même bu dofee sax nañu supposer ne dafa dof waaye même bu dofee pourquoi ndof gi jëmale ko ci saaga dama noon na dof di way ay xasaay wala muy zikkër beneen xeetu zikkër waaye dafa tànn di saaga loolu dafa am lu muy màndargaal loolu nag interpellation la boo xam ne dañ ci war a jàngaat ñun ñëpp naka la ñuy delloo ci valeur société bi man defe naa ne sunu société léegi lañ ko waxtaanee maag sëñ bi dafa am yu nuy négligé boo seetloo rajo yeeg télé yi Sénégal dafa am problème Sénégal naka jekk yàlla daf ko may ay nit ñu ràññeeku ci bu dee ci jàngu bu dee ci lislaam jërul wax defe naa ne ñëpp xam nañ leen bu dee même ci jàngu tubaab xam ngeen ne jamono ya Lamine Gueye di nekk avocat jamono ji Blaise Diagne di feeñ jamono yi Senghor di am agrégation booba ci ñiy jàng tubaab ci Afrique bareeguñu Cheikh Anta Diop ak ñeneen Sénégal loolu yàlla daf ko may malheureusement dafa mel ni sénégalais xamuñu ko xamuñu ne yàlla may na leen jagleel ci domaine boo jël seen nga Sénégal tey bu ñu koy dégg ci football nga xam ne ku tudd presque pendant 1 an lu ko ëpp première nation de football africaine même bu ñu jëlagut coupe d'Afrique Sénégal la ñuy wax basket boo tuddee ca ñey nekk tey def coupe du monde ca Chine Sénégal mi ngi ci biir te sunu lim taxu koo baree noonu bu ñu comparé yeneen réewu Afrique yi sunu doole bareewuloon noonu loolu may la gunu yàlla may mais malheureusement xamuñu ko dañu ko négligé ba xamuñu sunu bopp alors loolu nag moo nu yóbbu ci lu nekk ñu dugg ci ku nekk ñu toppandoo la mais ñun warul woon a toppandoo kenn ci ay jikko warul woon a toppandoo kenn ci melokaan dañu waroon a dellu ci sunu ay maam dellu ci li nga xam ne moom la ñu jàngaloon bu ko defee ñu xam fan la ñu war a jëm mais loolu nag man responsabilité bi madame le ministre dama koy delloo ci fa gën a kawe man dama yaakaar ne nañu seetluwaat sunu école yi sama mbokku arabisants yi ñi ngi may wax monsieur le président de la république def nay effort yu mag a mag ci réhabiliter l'enseignement de l'arabe mais aussi des na lu bari
c'est normal parce que kenn mënut a xëy defandoo lépp mais bokk na ci li des mooy bañ leen defalee ay bac arabe ak defaral leen te loolu lu am solo la parce que am nay jamono arabisant bi bu bëggee génn daanaka pour mu am du ma ko tudde sax diplôme ndax du diplôme mais pour mu am une attestation bu mu wane ca bitti ñu jël ko day dem ci association yoo xam ne ci saag la nekkoon ñu jaay la je sais bien xam naa bu baax li may wax ñu jaay la brevet tudde ko brevet arabe jaay la lu ñuy tuddee baccalauréat arabe te baccalauréat lañ ko daan tuddee jaay la ko nga dem léeg-léeg sax doo am niveau nga dikk ñaata nga am nga kii ñu jox la loolu quand même donc buñ ko dindee defar un bac d'état un diplôme d'état mu nekk baccalauréat lu am solo la ak yeneen réforme mbirum jàng alquran yoo xam ne gën nañ koo valoriser mais yooyu yëpp dafay des boo seetloo ku am bac dafa war a continuer ci njàngam certes université bu Dakar am na département bu ñuy tuddee au fond du département d'arabe sax département d'islamologie la man fa laa génne département boobu laa génne mais département boobu vocation am doonutoon jàngale arabe ndax ki ko créé ab tubaab la Vincent Monteil la tuddoon département islamologie ba nekkoon Sorbonne ca Paris moom lañ duppee indi ko fii la preuve man jamono ya ma fay jàng matière principale yëpp français la maanaam matière éliminatoire la sax ay dissertation xamoon naa ay arabophone yoo xam ne def nañ fa fukki at mënuñoo am licence parce que mënuñu français mais arabe dañ ko doon làkk nu leen neexee di ko bind nu leen neexee mais tële gi ñu tële français dafa taxoon mënuñu faa am licence fukki at man nekk naa fa ak ñoo xam ne def nañ ko fa doo mun a am licence alors donc département boobu véritablement pour islamologie lañ ko defoon ñoom jéem a xam arabe yeeg waa l'islam nu ñuy dundee tubaab bi ñoo ko defaloon seen bopp pour xàmmee ñooñu donc département boobu mënut a absorber presque ñi ami diplôme yëpp ci enseignement de l'arabe ce qui veut dire que problème principal bi posé léegi ci enseignement arabe gannaaw effort yi nga xam ne monsieur le président def na ko c'est vrai décalate section diplomatie bu ENAM décalate yu bari mooy ñu am ci côté enseignement supérieur bu ñu amee bac fan la ñu jëm ak itam ci wàllu emploi madame le ministre kooku moom dan la ciy dénkaale yow itam xam na ne yaa ngi ciy defi effort mais je crois que Sénégal benn bopp la comme ni ñu koy waxee man dama yaakaar ne ci wàllu emploi même ku jàngi woon ci séeréer ba am ca diplôme wala wolof man am naa diplôme wolof duel 2 am naa ko ci wolof wala pulaar nga am ci diplôme vraiment boo dikkee ci Sénégal war nañ laa mën a utiliser waxuma la loolu dama cee bëgg a justifier rek ki jànge arabe am ci diplôme war nañ ko mën a utiliser feneen fudul enseignement loolu gëm naa ko bu baax a baax a baax war nañ ko mën a utiliser feneen fudul enseignement bari na ay secteurs yoo xam ne mën nañ leen faa utiliser mais surtout nag léegi aussi ci wàllu comme ñoom bari wu ñuy déboucher te bari na ay diplômés dañu leen a war a defal loolu xam naa madame le ministre dañ la koy yóbbante ndax monsieur le président moo ko moom dañ leen a war a defal li ñuy tuddee discrimination positive loolu notion bu ñu xam la ci àdduna bi seen nga soxna yi jigéen ñi dañ leen a yàgg féetale ginnaaw ci réew surtout mooy réewu tubaab yi mais bañ demee ba bëgg leen a delloo seen place ca Nations Unies dañoo décider ne ñii dañ leen a war a defal li ñuy tuddee discrimination positive lépp lu ñuy def ñu wut leen ca jagleel ne kat am na nangami place yoo xam ne ñoom dañ leen koo jagleel mu foog ne ñi jàng arab itam soxla na ci réew mi ñu defal leen lu mel noonu pour ñu mën a moo xam projet yu ñuy financer la wala yeneen mbir yoo xam ne ñoom mën nañ caa dugg parce que du fépp lañ mën a dugg mais fépp foo xam ne mën nañ fa liggéey yaakaar naa ne war nañ leen fa defal discrimination positive ba nga xam ne dinañu mën a jël seen place. maa ngi jégalu xam naa ci guddal gi ndax vraiment temps bi bariwul waxtaan wi bëggoon naa mu gën a yaatu mais mu ne su ko gën a yaatal ndax waxtu wu xat wi ñi ngi jégalu bu wax ci kàddu yi di delluwaat nuyoo di féliciter nag Bachir ak ñi mu àndal wax dëgg yàlla ñoom jàmbaar lañ bu baax a baax a baax gis naa ne daaw ak lu ko jiitu
nii la ñu koy defee te lii presque dafay lu ñuy jëmmale rek seen activité ci jeexitalu at mi mais durant toute l'année ci activité la ñuy nekk te yemale wuñ ko Dakar rek dañu koy def ci gox yu baree bari tey boo seetloon seen mbooloo mi am na fa ñu jóge Tamba ñi jóge booru Fuuta ñi jóge feneen ak feneen loolu defe naa ne lu am solo la moo tax ñu di leen gën a encourager ñoom itam arabisants yi aussi dama leen koy wax doo toog rek di revendiquer man yàgg naa ko wax arabisants yi man ba may politique arabisants yu bari naa non politique nangam parce que man dama boole woon di woote ci l'islam ak di politique mu jaaxal ñu bari ma ne leen mais bu ngeen politiqueul mënul leen a changer dara ci réew mi bu fekkee ne yow réew dañ ci bokk ñu di ko defar yow nga toog jàpp say loxo man dama daan mer bu ma gisee benn manifestation du ma ca gis benn arabisant may leen mais yéen bu fekkee ne réew mi bu ñuy ñaxtu wala bu ñuy tabax wala bu ñuy def leneen du ngeen ci boole seen loxo bu paree rek bu ñu séddalee ngeen ne ana suñ wàll mais yéen a ci génn seen bopp dama yaakaar ne arabisants yi IFSU il faut ñu engagé wu ci la construction nationale seen nga civisme bii ñuy woote yéen a ci ëpp cër keneen ku dul yéen parce que yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na leen jëmbat garab lan mooy njariñ li jàngaloon nañ leen wekk nit wekk sa moroom ci réew mi nga bokk lan mooy njariñ li wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon son excellence kàddu yi fi yëkkati rafet na mat na ñun ñoo ko déggandoo incha allah ci crise yi nga xam ne wax na ko crise des valeurs loolu nekk na lu ñu war a bàyyi xel bu baax xëy na incha allah programme bi dafa xat pour ne pas plus tarder dañuy yemale foofu bañ a def benn commentaire ndax li mu wax leer na ñun ñëpp ñoo ko déggandoo su ko defee ñu daal di jox ñi nga xam ne ñoo yore chronogramme bi incha allah ñoom ñu daal di dellu ci seen liggéey ok bismillah fal yatafaddal mashkura. salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf mbokk yi kon xam na dañuy continuer programme bi rek incha allah waaye itam di dugal benn firqa boo xamante ne incha allah moom lañu tuddee Jibril Mbeng fal yatafaddalu Jibril Mbeng asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu kilifa yëpp xam naa duñu guddal la ñuy gàttal su ko defee dañuy wax DJ rek mu Gracias.
Seydi aujourd'hui bëri na nag ndaw yi arabisant yoo xam ni macha allah jàng nañu ba am seen i diplôme ngeen jàppale leen ñu am liggéey kooku bu ma fi taxawee rek kàddu la boo xam ni bëgg naa ko waxal ndaw ñi ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax merci beaucoup jërë ngeen jëf. bi incha allah di woo ki nga xamante ni tey moo jiite yi nga xamante ne mooy département yëpp ki nar a wax ci kàddu département yi muy al oustaz Mouhamad Sall jóge Kaffrine incha allah fale tafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد العرب زيد الزقلين بني الجنس البصر سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أباء الكرماء وأمهات الفضلاء أساتذة النجباء أقول لكم مرة ثانية السلام عليكم ورحمة الله gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ñu ay kàddu yu xam ne yu fasante ko la ci ay gox muy 14 régions yi nga xam ne képp kenn ci palaas yooyu am na jëmm bu fa jógee dagg paas ngir lan fekkee ci bés bi muy ban bés boo xam ne madame la ministre de la jeunesse ñëw na jëmmal ko andi ceeg arabisant yi waaye andi ceeg doomi soxna yi nga xam ne yu fasante ko lañ ci gox bi madame la ministre maa ngi waxee ci kàddu yu jafe waaye kàddu yu yomb ndax ñoom ñooñu nekk ci 14 régions yi dañoo tënku ci aaya alquran bi wax ne waxtasimoo bi hablillahi jamihan wala tafarraqu ki nekk ci sunu kanam di Seydi Basiiru Sow moom ma koy tagg li ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walaw kunta fassan galisal qalbi lan faddoo min awlika ci loolu dama lay wax ne jëmm yooyu xam ne ñooñu toogal ci 14 régions yi ñoom daal dañ juddu rek tënku ci benn wayu poète li ñuy wax ci français poète mooy sha'ir bi daf ne baadril fursataka waxsar fawtaha fa buluqil assi fi naylil furas waxtani mu ambaraka ibana siiba fa in saada maha saybax nuqas annama dunya gayaalu naaril galla ma yabqa waxbaarun tuqas ci tënk li mu wax mu ne pour nga dégg ko rek mooy xale bi mu juddoo ba nekk ci lalkaayam daal la xalaat ne man mii benn jëmm la joo xam ne waruma am benn seconde boo xam ne dama koy dund ci perte amul benn minute boo xam ne dama koy dund ci perte ndax xalaat naa ne sama bopp bi heure boo xamante ne béjjaaw feeñ na ci rek wàññeeku lay def mais mënatuma yokkooti kon jëmm yooyu xam ne ñooñu teewal ci régions yi bayit boobu lañ jëfandikoo di ko dund waaye ñi ngi lay wax ne ñoom dañoo fasu takk seen tànk takk seen ndigg pare pour liggéey ak président Macky Sall lu tax ñoom dañ gisoon ne arabisant yi ci seen njëlbeen lan li nga xam ne moo nekkoon seen sas mooy kaay jiite ma julli lu baax la kaay jiiteel ma niw ba lu baax la kaay watal ma rek ngëb kurus gi rek toog ci su jaade bi arabisant yii na xam ne pare war nañ pour jàkkarloo ak yow liggéey ak yow dañ xalaat ne ñoom dañ war a jóg jéego ci terrain bi xam lan mooy avancer Sénégal ñu joggi ci seen loxo ngëb ko seen déegéej
président bu ne waaw waaw lañ wax bu ne déet déet lañ wax ñi ngi xool fépp fu mu leen joxoñ pare na pour wàcc terrain bi ànd ak moom liggéey parce que man mii nga xam ne maa ngi wax ak yéen dëkk Kaffrine tudd Mohamed Sall dama dóor ci taal ba nekk conseil municipal ñu dénk ma lieu de culte ba ma liggéey ak ñoom premier mandat ba mu mat mais nag ba ma duggee nag dafa am lu ma xool dama ne bu ma yàq deru arabisant yi mooy lan njëkk a nekk conseil municipal ñu dénk la lieu de culte di la jox li nga xam ne mooy jëm ci kilifa diina yi ma liggéey ko ba ma bàyyee dañ maa topp audit ma mais gisuñ ci benn bën boo xam ne fatt naa ko wala yàq naa ko maa ngi ciy sant yàlla bu baax kon ñu ngi leen di ndokkeel dala wax ne madame la ministre ñi ngi lay wax ne arabisants yi ñëpp soxla woo nañ mission yi nga xam ne ñi ngi dem ci pays arab yi dégg nañ arab mën nañ ko dund parce que moo gën ñuy def double fonction jël koo xam ne français la dund nga dugal ko ci réewu arab jël moom ca biir réewu arab ba lay jël koo xam ne dafa jàng arab tegaat ko ci peggam di ko fayaat weer nee nañ la association bi ñu mën a génn doxi loolu ñu ngi ci ñu mën a dox mission yoo xam ne ordre de mission yoo xam ne dafa tënku ci réewu l'islam yi ñu ngi ci biir ci gàttal loolu lañ ne woon dinañ ko gàttal dañ ma jox kàddu bu diis mais fekkee jot ngeen ci kàddu boo xam ne waroon naa ko jot li yéen 30 départemental yi yoo xam ne àggalewu ma ko maa ngi koy jéggalu parce que doomu aadama rek la lu ma ci yàq maa ngi koy jéggalu wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu wa kullu amin wa antum dañuy kontaan parce que am na doxalin boo xam bu ñu ko doxaloon tey dañuy am kese pour taxaw ci kanam arabisants yi ndax ñooñu ëpp xam-xam ëpp ñu dugg-dugg yàlla def ñuy taxaw di dox ba yegg si fii tey mais kon donc lii bu amee tey dañu leen bëgg a xam ne effet Diaz moo di organisation boo xam ne muy fédération nationale des jeunes afro-arabes du Sénégal pourquoi ñu ne afro-arabe dañuy saytu lépp loo xam jafe-jafe la Sénégal ak bitim réew te ndawu arabisant soxla ko ñu jëm ko teg ci taabalu kilifa yi ñu faj ko parce que amuñu intérêt ànd ak benn politicien lu dul li jëmale arab karama na leer ñun loolu mooy tax a taxaw. soxna yaa koy daangoom ko ko ne Fatoumata Tall te tey effet Diaz buy taxaw dafa taxaw ngir lan ngir jàppale soxna si nga xam ne ndaw yi rek ñoo ko soxla loolu tax ñuy taxaw nag dañoo gis moom jikko qualité di tax mu taxawal ndaw ñi taxawu leen mais ñun dañoo gis ne tey arabisants yi ñu ngi dugg ci waadin ghayri zi zar'in maanaam ruq boo xam ne dara newu c'est vrai nañu waxante dëgg président Macky Sall lépp lu mu mun pour ndaw arab mu koy def wante nag décret bu amee di mesure d'accompagnement ci soxla ñi ci kaw ñoo ko doxalul nañ ko wax mu leer lépp lu mu def ci wàllu bac arab lépp lu mu def ci daara ji am na lu bëri loo xam ne doxaluñ ko te foog madame la ministre nga xam loolu mun naa citer benn tey encore école franco arabe am na fu ne xam ne arabisants yi amuñu formation amuñu emploi soo nañ liggéey mu ñëw dëkk ci jiite julli jàpp boo jullee ba am na loolu joxe dépense yaa ngi dégg mais tey école franco arabe yooyu madame la ministre yëpp ñu ngi tëj te yooyu moo doon may ndaw arabisants yi bunt boo xam ne tey fa lañ doon liggéey parce que comme ñun réew mi jàngale rek la ñu ubbil porte bu njëkkoon tey président Macky Sall moo ñu ubbi bunt yëpp ñun ne yëpp soobu mais li mu ubbi nag gars yi dañ koo tëj ci suuf te duñu yëg ñu ngi la ko yëgal ñu koy tëj ci suuf parce que école franco arabe yooyu ñu tëj bu fekkoon ubbi na ndaw arab ba dañ fu mën a liggéey te tëj na nañ ko indiwaat maanaam lañ bàyyi ci xel ñuy wax aussi que ñun arabisants yi foog ñu ànd nekk benn bu ñu bëggee ñu dimbali ñu même su may wax ma def erreur jàppal ne ku matul may wax ndax kàddu yàlla ñu ne du ma yàlla parce que dañu ne isa sa'aba al-amru fa'lam bi annahu khayru umur quand le chemin est difficile dis-toi que c'est le bon chemin. macha allah bu fekkee mbir mi jafe jàppal ne mbir mooy mbir mi gën ci mbir yi te suñu mbir mu jafe kon maa ngi mënumaa wax ba tey te gërëm ma bu baax a baax madame la ministre ci taxawaay gis nañ liggéeyam bitim réew ak ci biir réew mi ni mu jógee ci ndaw mais gis nañ ñu muy exécuté aussi li président Macky Sall digle parce que gars yi moo ñu egg ci émergence ñu boodi ñenn ñi parce que bu ñuy wax ne dañuy waxtaanee ci jikko kenn mënoo boodi paralysant parce que ne man moom axalaaqu maa baqiyat fa in humu axalaaqu zahab jikko mooy lépp kon donc bu ñu waxtaan jikko madame la ministre ñëw nga ci place bi
ñëw nga ci ay ndaw arabisants yi kenn mënut a tabax réew nag tabaxoo jikko kon nañ tabax jikko yi ba pare mais ñuy jeexale ci suñu coordinateur Bassirou Sow ku ne xam na ne taxawaayam ci réew mi moom la ñëpp doon wut du ma fàtt nag gërëm bu baax ki nga xam ne ñi nga xam ne boog ñoo ànd liggéey ak moom mooy équipe technique bi ànd ak moom du ma lim ndax may juum Souleymane ziar naa la bu baax waaye di wax ne Bassirou Sow madame la ministre ñu la koy dénk ndax wax dëgg ca 14 régions yëpp lawal nañ ko ay concours alxuraan ak fule gis nañ suñu moyens la ñuy utiliser di ko demee yow tax ñu lay gërëm da nga yow nangul ñu lu jafe woon mooy nañu ànd ak yow ci dignité ci dëgg ci fulla ak fayda ndax nag nit bu la nekkalee ci naaj bi dañ koy nekkal ci kër gi te bëgg na naaj bi ñu dégg ci kër gi nag kon lii moo nekkoon sama kàddu may gërëm ba organisateurs yi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñooy FN Jazz may wax ni FN Jazz relation bi ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci suñu formation yi lépp loo xam coordinateur wax na la ñun ñoo ko digal ndax ñun suñu kàddu lay waxee nga gën a ànd ak gën ko jàppale réew salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu